salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk internet SSB TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen wàccee seen wàccuwaay baax a baax yéen ñi safoo di suivre la télévision SSB TV ñu ñëw ak yéen nag ci mbirum assemblée nationale ñoo xam ni rek assemblée nationale gannaaw bi nga xam ne président de la république dugal na fa wala déposé na fa li nga xam ne mooy loi d'amnistie bi te kii nga xam ne mooy ministre de la justice di maître Aïssata Tall Sall moom moo fa fas yéene dem tey pour taxaw li nga xam ne mooy loi amnistie bi nga xam ne président moo ko sàkk woon pour ñu mënal neenal lépp loo xam ni xewoon na fi ci ay événement si ay xew-xew yu amoon fii ci réew mi ci diggante 2021 jàpp suñu jon yàlla tey ji ci ginnaaw loolu nag votum loi amnistie boobu nag bëri na si ay woy politique yoo xam ne dañ see mujjee jiwarloo maanaam ñu bëri d'accord ñu si gannaaw ñi nga xam ne ñooy député waa Benno Bokk Yaakaar yi kii nga xam ne mooy Déthié Fall gis nañu tey moom tamit àndul ak benn yoon ci loi amnistie boobu noonu waaye tamit suñu jëlee kii nga xam ne mooy waa député yi nga xam ne ñoo fa fee ca Pastef ñoom yéey ñu yàbbi ñu maanaam defee ñu benn communiqué te waxuñu benn communiqué boo xam ne jëm na si loi amnistie bi ñoom nag jàpp nañ ne li nga xam ne mooy loi amnistie ay plan la ak ay pièces kese yoo xam ne président moom la def pour mun setal deram waaye ñi nga xam ne ñooy waa PDS rek ñoom tamit ñu xam ni ñoom ñoo si seul député yi nga xam ne ñu gis ne ñoom suñu defee comme ni ñu defoon ci loi bi nga xam ne defoon nañ ko waraloon ñu daal di toxal lii di nga xam ne mooy élection présidentielle yi ñu daal di far ak ñi nga xam ne ñooy benn bokk yaakaar boobaa loi bi pour mu jàll du doon benn yoon waaye yaakaar bi ñu ngi tëdd si ñoom ndax waa ñëpp ñu ngi am yaakaar ni waa PDS ñoom duñu daal di voté loi amnistie boobu gannaaw bi nga xam ne waa PDS ñëpp xam nañ ni suñu voté loi boobu kii di Karim Wade dina mën a bokk si élection yi di ñëw mu nekk mbir moo xam te fee ci assemblée nationale dinañ xam fii ak suba fan la wànnante di mujjee ak gëtëm ndax loi bi dina jàll wala du jàll loolu kenn xamagu si dara waaye ak lu si mënta xew rek ñoo xam ne élection présidentielle yi mu ngi ñëw te conseil constitutionnel ñu ngi xaar mu wax ci gannaaw loolu rek ngeen continuer di suivre seen télévision bi SSB TV la télévision qui fait la différence.